أشهد أنه الإله الواحد وأن أحمد رسول الخابر له ولرسلي والأنبياء aska salaamay bilantaay màggalug Boye Ndiaw amal nañ ko ren ji mu tombeek samedi le 7 janvier 2023 sub jàng alxuraan ak xasida ak istighfar ak salaatu ala nabi ak siyaarante amal nañ ko ca anam bu mucc ayib dëkk ngi bu taaru bu gànjaru boo xam ne mag ñi loolu rek lañ fi nekke woon waaye nag seenu taali loolu moo ñunu Serigne Galas Sylla mi nga xam ni amal na déplacement bu am solo dem foofee ca dëkkum maam ya ànd ak ay mbokkam ay wëllëreem ay xaritam waaye itam sëriñam Serigne Massourang Mbacké mu teewal fa Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdou Lahad ak mboolem njabootu Serigne Abdou Lahad gépp Serigne Galas siggi bu baax a baax ci diggi nawleen yi waaye ànd kook mbooleem ay mbokkam ak i xaritam dundal nañ bis bi ca na mu gën a mucc ayib ñu ñëw ci baati seede yi ak lenn ci taafoor ba amoon ci dëkk bu sell ba jërë ngeen jëf muy Serigne Massourang moom Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdou Lahad di doom ci soxna May moom Serigne Souhaïbou kon yaakaar naa jotaay bi matale na ndaxte moom tey jii ñëw na ci ëttub kër maamam ndaxte ku ni kër ma ñaaw ni boya kon ginnaaw bu loolu wéyee Serigne Fallou ci kàddug Serigne bi Serigne Massourang nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal yàlla lépp loo man ren yàlla na nga ko man lu ko raw bu déwénee ndaxte nee na gis na sab taxawaay ci kër gi te nee na yëmale woo ko rek ci ni biir kër sëñ Abdou Lahad laay siyaare fi laay yemal sama jëf nee na fépp foo xam ne ñu ngi fay woote lu baax rek Serigne Galas dugal na ca loxoom dox na cay jéego def na ca yitteem ba tubaarkàlla macha allah xam ngeen ni jotaay bi tey jii ku ko gis xam ni wax dëgg yàlla alhamdulilah maam ya defe naa bu ñu dellusi woon ah Serigne Galas moom du soppi aw tooginam kon sëñ Fallou yàlla na sab taxawaay yàgg Serigne Massourang nee na mi ngi sant mi ngi gërëm nee na képp ku fi teew rek moom nga fi teewal ñu ngi siyaare bu baax Serigne Saliou Diakhaté ak ñi mu feggool ñëpp ndax bokki Touba Belel yi ñëw na ñëpp ñëw nañ kon mi ngi sant mi ngi gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. beneen bi nga xamante ni moo ñu fi gën a tax a teew mooy ak jotalam ak rafetalam ci ànd bi nga xamante ni mi ngi koy ànd ndax nit mën ngeen a bokk mën ngeen a dëkk waaye nag am na loo xamante ni mën naa manqué ci seen diggante mooy ak jotal Galas nag suñu borom da ko dimbali muy kuy jotal ci biir mbokk gi ci taalibe gi rawatina nag ci kër sëriñ bi. ngir dajaloo ci lu baax loo xam ne fàttali ko ay maam la ci ay jaar-jaar yoo xam ne jaaroon nañ fi te jaareen fa ci njaarinu ak njub ak mbaax xam naa du ma sax yaatal ci dëmmi Maam Mor Fall Sylla mi nga xam ne moo sañcoon dëkk bi waaye sama maam muy Maam Matar Sylla nga xam ne moo jur Baye Lay Sylla mu jur Galas mi toog li ngeen di wax ci ay jukko ci Galas ci melokaan ak njub ak mbaax ak bëgg ak yaatu ak nangoo dimbali nit loolu dama cee xam ci Maam Matar loo xam ne yaakaar naa wax ko pour nit ñi mën koo jariñoo du wàññi dara ndax sama maam damay nettali mu ne maanaa Maam Matar xam nga Maam Matar moom benn la ci waajuram mu jigéen moom ku góor bu dee ku ji góor bu dee ku jigéen ki mu amaat moom moo jur suñu Seex Kajoor moom la am ñaar la am benn bu góor ak benn bu jigéen Maam Matar kenn la ku góor ak keneen ku jigéen nga xam ne mooy yaay suñu Seex Kajoor nga xam ne yeex na ko am sax nga xam ne yow mujjoon nañ ko yóbbu Sëriñ Tuubaa ngir mu ñaanal ko ngir mu am doom nga xam ne ci moom ci ñaanu googa la yàlla dogalee mu sosu moom waaye moom sama maam damay wax ne nee na Maam Omar mas daana dajale na waa kër gi ñëpp bi muy dund mu wax yaay Maam Matar ne su àjjara newoon ci xottu gerte dana ci am toll fii njaareem loolu kon ay jëf la yoo xam ne taxawaay bu jigéen taxaw ci këram ci góorgóorlu ci mbaax ci taxawu jëkkëram taxawu borom këram ba nga xam ne gërëm na ko ci ak dundam bay ba faat da ko ne naka wax ne moo bàyyi ba mu faat ma ne ko gërëm ndax xamuma ba xam maam moom kuy jiitu waaye dama koy gërëm ci kanamu nit ñi ci ay taxawaay yu mu daan am naan ay gopp yu ñu daan defar di ko bàyyee daan defar ay gopp boppam denc nga xam ne ñi Maam Matar ak jàmbaar ga su goppam masaan jeex sax donc moom moo ko yëkkatiwaat jox ko seen bàyyi da ndax ku ma jox benn gopp bu jeexee du ma la joxaat
yu yëpp maanaam day wane ne moom lim amoon ci te moom daa doonoon jigéen goo xam ne dafa bëri woon mbooloo jigéen gu bëri woon waaye lépp da ko jëloon féetale ko borom këram. Mame Matar ci boppam it am na ay taxawaayum taxaw yoo xam ne dañu xam ne ci ndayam la ko jëlee ndax dëkk bi bëri na fi ñoo xam ne ay baayam lañu woon ñoo xam dañoo tuxoo feneen foo nekkoon ñëw dëkk seeg moom ngi mu yor leen am na ñoo xam ne ngoro nañ ngoro yu yàgg yoo xam ne ngoro ga daa të moom moo dem taxaw ne luñ mën a dal ma teg ko am na ci koo xam ne ba fi mu ne du ma ko tudd nag ndax loo xam ne boo ko tëddee da ngay kii waaye nekk na situation bu baax a baax waaye bu dul woonu Mame Matar kon ndayam du baayam du jot ci ndayam ci taxawaay ci mbokk gi ci rafetal mbokk gi bëgg lu baax nangoo sonn ci mbaax nangoo sonn ci liggéeyu bu lislaam jumaa ji ca Touba nga xam ne mooy jumaa ji gën a jumaa ji mag ja ñëpp xam ko sama maam nettali na ma ko ñeneen nettali ko maanaam boo demee ci jumaa ji ñi nga xam ne ñoo doon jàmbaar yoon tabax jumaa ji ñu bind leen ab liste turam a nga fi te jamono yooyu fanweeri junni nga xam ne da leen ëpp na fanweeri yooyu léegi ci loo xam ne daal liggéeyu bu lislaam la nga xam ne muy jumaa ji ñu woote ko bokk na ñu ci gënoon a jàmbaar daal liggéey lépp lu am lépp da koy joxe ngir def ko ci ak mbaax def ko ci mbokk def ko ci loolu damaa jàpp ne képp ku góorgóor te bokk ci moom boo góorgóorloo daara tuuti rek da nga am loo jëlee ci moom ci jariñoo ko ci sa maam ndax lan maam ju baax lan lay jariñ mooy roy ko waaw ndax yàlla suñu borom sax bi wax naan ñi gëm yàlla suñu ñëwee ñeneen toppaat ci wala si naan wa tabaatuhum lay wax durriyatuhum bi imaanin neen su fekkee nit ñi ne yow ñëwoon jaar ci yoonu mbaax seen sët ñëw jéem a topp seen yoon wa alxaqnaa bihim danaa leen ci yéegal nga mooy lan su seen i jëf manquet ma mottali leen ko bañ yemoog seen maam ya te lépp loo xam ne ab sutam mi ngi koy def te di ko def ci mbaax lu mu tuut tamit jéem a roy maamam donte mënut a àgg fu maamam royee yàlla moom moo koy yéegal ca maamam ja mu toll ak moom suñu dee ba ëllëg it ñooy bokk fu ñu nekk ñooy bokk leen yàlla fay xam naa également galas bu baax a baax ci taxawaay bi ak pas-pas bi comme ñi ko ñenn ñi waxee sëñ Modou wax ko léegi ak sëñ góoram yi sëñ Fallou wax dëgg yàlla ñii ñu toog fii ñëpp ñii seen i mag la ñii seen i rakk lañ ñii seen i xarit lañ ku nekk ci ñun mën nga def moom seere li tubaab di wax une personne sans façon daanaka noonu la ko yàlla bindee boo fekkee tey jii mu mel nii bu subaa noonu nga fekk mu mel bu gën a subaa nga fekk mu mel noonu maanaam du nit koo xam ne si nii day soppi ko li ñu ko xamee ci kër sëñ xamee ko ci koñ ba mu dëkk xamee ko ci àndandoo gi ñuy ànd benn kaddu bi la mooy ni ko sëñ góor waxee léegi lu ñuy def nga xam dañ koy def ñun ñii nga xam ne dañuy ànd kenn du ko ci man lu ñuy def ci kër sëñ ba aussi kenn du ko ci man kon dañ koy ñaanal yàlla rek ci bisu maamam bii lu mu ci man ren bu déwénee no ca man lu ko ëpp muy dëkk suñu maam suñu Amar Fall si la waaye suñu maam it suñu Maxtaar si la ñu dajaloo fi nag ngir fàttaliku mag ñu baax ñu fi jaaroon yëpp fàttaliku nag ku am jaar-jaar rek la ñu fàttaliku waaye nag bu yàlla defee nga bokk foo xam ne am nañ jaar-jaar ci mbaax am jaar-jaar ci alxuraan am jaar-jaar ci sunna am jaar-jaar ci liggéey suñ Tuuba am jaar-jaar ci ngor kon loolu lu baax la loo xam ne saa yu ñu fi dajee rek war nañoo fàttaliku ñoom lañ nekkoon ba suñu àggee ñu mën caa wëy ndax dañu mel ne bokk fu baax moom ndam la waaye aw sas la ndax li alxuraan wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi maanaam suuf moom bu teeyee rek lañ ciy séentu suuf su baax lañ fiy séentu mooy boo fa jiwee mën a meññ moo xam ne day am njariñ law ta barkeel kon képp koo xam ne bokk nga fu baax day mel ne rek aw jiwu baax wun ci suuf su baax kenn yaakaarut ci yow lu dul rek nga meññ doon loo xam da ngay am njariñ ñëpp man laa jariñoo te mag ñu baax ñoo ñuy wax fii liñ fi nekk woon rek mooy jàngal alxuraan ak di bay di dunde sàmm seen diine sàmm seen ngor jamono yéen fi nekk woon wuute naag jamono yi ndax ñun ñii rek bu ñuy ñëw ku ci ne yenn saa yi nga xaw am ay jafe-jafe fan wax ne ñoom ci jamono yoo xam ne waruwaay yi amutoon jumtukaay jokkoo yi amutoon yu bari jàppandi amutoon kon ñoom buñ fi nekk woon ak noteel ga amoon ci seen jamono ci xeeti buur ak xeeti yu ni mel yëpp teewul ñuy sax ci jàng alxuraan di yar seenu njaboot di bay du dunde kon ñun war nañoo am aw sas bu baax a baax fuñ mën di nekk ak nu jamono mën a soppiku ñu mën a nekkaat ci loolu fàttaliku gi nag bokk na ci li koy gën a yaatal li suñ baax mag ñu baax yi ñuy def suñ fàllu mi ak suñ kilifa yi dajaloo waxtaan waaye xoolaat nuñ dundale dëkk bi dundal ko ca la ko sancoon muy liggéey ak jaamu yàlla loolu nag lu jot la ndax jamono dafa toll foo xam ne ku ci ne rek war ngaa delluwaat fa nga jóge woon ndax àdduna jaxasoo na soppit ak jamono yaatu na liy fëkkeet bari na te ku delluwut ca la nga jóge woon rek
laneen fëkk la day yomb kon daal loolu mooy solo si ndaje si njariñul daje ji mooy fàttaliku lu baax ngir fas yéene caa nekkaat ñuy sant bu baax a baax mboolem ku fi teew rek muy kóllëre wala ku ne la fi indi rek yàlla defal la ci aw yiw fa nga jëmit suñu borom defal la ca tawfiq barke Seexul Xadiim ba doon mag benn melokaan lañ xam ci moom lu suñu ko gis muy def loo xam ne bi nii koo ci fekk xeeb ci fulla ak fayda rek lañ ko mën a xam doon nga nekk mag xamewuñ daal diggante bi liñ ci xamee mooy dem doon na gone léegi doon na mag waaye jikko yi moom wax dëgg yàlla bañ nga xamee ba léegi benn ñu ngi ñaan sëñ bi loolu gën a jëm kanam te ñaan gudd fan bu ànd bu wér waaye ñu ngi ko bokkal ñëpp war suñu laat nag di ko ñaan si waajur suñu ceex naa suñu laat yàlla yàggal ko te wéral ko képp ku bokkal suñu laat ñu ko ñaan ñëpp maam ja Seex Abdu Lahat guddal aw fanam wéral ay cëram di nuyu sëñ Fall nag di nuyu waa fàttaliku dem bi ñu àndal yëpp waaye dañuy sëñ Falloo xewle muy nit ku baax man heure bi démb yënduma Tuubaa waaye dama sëñ Fall fu ma mën a jaar naa dem fekk ko fa mu nekk ndax saa yoo gëstoo rek sa bis yaag moom te nit nag amul lu dul bisam kenn du xeebal nit bisam ndax ka lay boole rek mooy ki nga xam ne dangay am sa bis mu déplacé di teg si la kooku yaakaar naa ne fay ko yombul de dañuy jéem rek kon nag sëñ Fall ñu ngi lay ñaanal tiraanga yi nga xam ne moom nga fi def yàlla na nga ko gën a mën yàlla jàppale la sàmm la ci sa barke ak sa maam jooju ñi nga xam ne moom ngay wooteel bis bi nga xam ne kontaan nañ bu baax yàlla na la sëñ Tuubaa taxaw ci barke ak sa maam